Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. ليدفعوا به عن البلاهي ثم على من حيث ماذا ثمر يبرى بلا بطع وفاز بالخرل محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل وصحب سوي الألاهي ما احتجاز الأصحاب لسوائي هذا وإن اليوم سوء جاهي مبتقيا أو المجيب دائي وأستقي إليه ما من ضرر قد مسني عطاء أراني مهتدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ادفع ضرنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ادفع ضرنا بجاه خير العالمين الأكرم ثم بيمني رمضان اللهزم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واهمي إيمانا وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير النعم مكان ما نخاف من سر نقم وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا العفات ورزايا وهب لنا العرس على التعات وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي أنزل سواك مكان دائي ولا تعملنا بالابتداء وأنزل النفع مكان الضر وأنزل الخير مكان سري وأنزل العلم مكان الجهل وأنزل الجود مكان البخل وأنزل الغنى مكان الفقر وأنزل الشكر مكان الكفر واشف جميع المسلمين عاجلا سمعهم خوفا وحزنا عاجلا ونجهم وعافهم والتف بهم ولا تواخذهم بكثر ذنبهم فإنهم وإن أذوك يا أهل لغفلتي لم يشركوا بك أحد وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لضعف يزهروا قلوبهم ليس تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا لكنما تلصص الجوارح أفداؤهم لأخبار الخبائهم فلا تواخذهم بما لا ينقصك ولهم هب الذي لا ينفعك يا الله يا مخلب القلوب خلب قلوبنا عن الحيوب وأخرنا بكل مسلم ونجنا من شر كل مجرم. السلام عليكم ورحمة الله. kaddu yi day guddee ak gàtt yëpp itam kaddu sant rek lay doon ndax ak di seere sant gi di seeni taxawaay dañ ko gis ba ñeewante leen ndax ba pour leen benn yoon li ñuy dëgg ñu lim kuy génn ci sa gi foo toll te teewul ñu ngi seen kaw itam loolu day kuy seetlu dana xam ne desul leen dara ci seen bopp xanaa yàlla moo bari sutura bari ay teraanga ci kuy jëf ci moom rek waaye sonn ngeen lool ndax li ma fi dëgg ci ay kii bari na lool kenn ku ci nekk si pas-pas mooy fas ku yéene di ko def loolu li muy teg mooy def ngeen seen bopp sëñ bi te desalu leen ci dara waaye nag yàlla moom ko nekkal itam mu nekkal la rek xam naa moo tax mu yaatu ci kër yi bañ di ko fa tabax mu yaatu ci kër yi bañ yor fa ak njaboot du gis nañ ko bu baax a baax waaye nag kuréel bu yàlla da nga xam ne am na fay de man nag dugguma ci lu bari ndax xam naa sama position ci kii bi waaye nag ñaar moom fu ma toll dinaa ci wax ndax sama waru gar la
ci jëkk mooy fàttalante ndax dañu ko sant waaw li may fàttali tam génn nag bàtti sax motulaay rek nag waaw gannaaw dañu indi fii ci àdduna te dara indi bu ñu fi lu ngir jàmm yàlla bi ñuy bind loolu moo tax ñu bind na bon nag maa ngi leen fàttali nañ ci dellu yàlla day mu ne damay jàngat fan yële sëñ bi ñu naan bi muy julli ci géej gi maa ñu bare dañ ko waaye ragal yàlla rek la ko def ragal xaw maanaam nga xam nga am noon fii li mu la mën a li ci gën a fort mooy rey la yàlla nag moom mën na def loolu ba noppi nag defaat la leneen ci ëllëg loolu nag mooy ragalu sëñ bi ba tax moom ragalu ci fii dara lu ko ci fekk rek baax na waaye nag ki moom lépp itam nag boo jeexee ci moom tekki daal di koy gis nag rek man xam naa ne loolu rek ragal xam naa ne mooy bindeef wala nit sam noonu jàkkali la fii rek la yem waaye nag bu dee yàlla moom moo xam nga du yem fii ray na fii firaaw na dugal ko ci ndox mi ba noppi itam maa ngi koy mbugal ci ëllëg ndax ma ko dugalaat ko sawar loolu nag xam doo ñeme ko bon nag ñoo ngi leen di dénk ngeen bàyyi xel seen dégg seen borom ci di ko jàmm ndax loolu kat ci ngeen di amee ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci ngeen di amee mu leen damoo bu ëllëgee ci fa nga xam ne kenn ku nekk day yow mën a doon kulu unaasin bi imaamihim jooju ñuy wax ku ne ànd ak sa mbooloo neen la ana njiit la bu ngeen bëggee sëñ bi di am fa ndam kat da ngeen di wéy ci li mu leen di dëggal te gën wattandiku suñu borom rek nag di jàpp ci topp ndigalam ak wattandiku tereem sëñ bi daana wax it ne ku sàkku dara na ko sàkku ci topp suñu borom ku ragal ku wattandiku dara maanaam di wattu dara itam na ko wattandiku tereem yi waxoon waaye bu ngeen xamal li ma bëgg wax rek mu doy loolu day waru garu ay fu am mbooloom jullit nekk te ku julli di xool ci sëñ bi mu tàgg mu waxtaan mu fàttali leen ko rek ndax fii nga dara nekk fi loolu te ku ne bis set ngeen gis bu leen xamal ne fii kenn du fi nekk bon nag li ëpp solo mooy xool fa nga xam ne fi dañ fay jaar rek fa ñu jëm ñu xool lan lañ fa yóbbu ak jéem a rafetal ca loola fexe ca def lu ñu mën ak lu ñu mën suñu borom digal nga di ci jéem sa kem kattan li mu la tere itam nga bañ faa jaar boo ko ko jéem it mën na ko ndax nit ñi fi jàll kat ci loolu ndax suñ biir moom dama naan wan nañu defar nañu lépp bu fekkante ne tey lu ñuy lekk la daf ñu ko moo ko sox wal ko togg ko ba mu ñor tegal ko waaye lekk nag nit ku ne yàgg defal si bopp wan nañu yoon yu yomb moo léegi li mu wax naa yaa rabbana bil xidma lil muslimin xidma lil muslimin rek fi ne liñ ci diggee loolu ku ci sa sëriñ dugal na la ci yoonu gàtt dafa ëllëgee ko dañ naan ana ñu doon liggéeyal jël ñun dem na àjjana direct man nag ngeen fexe ba bokk ci liggéey yi ñu leen dugal yëpp rek ci loolu rek la sëñ bi dafa yàlla ko may mu labiré leen waaye nag nañ góorgóorlu di leen seeral sama cant ci yéen ci liggéey bi nga xam ne woo naa leen ci te muy liggéeyu lislaam di liggéeyu Sëriñ Tuubaa di tool Sëriñ Tuubaa te ma xam ne sama tool téer bi yàlla mooy sama tool ku ci ne gërëm naa boo ko yégee ak boo ko yégoo waaye ma woo leen ci ngeen dégg ma bon nag maa ngi leen di sant ci loola di leen ci bëggal itam ne leen li nga xam ne moom lañ fa dajale woon daaw de ren ji jàppale nañ ci juróom-ñaar téeméer suñu daara yu tegal su daaw ñu ngi woon ci juróom-benn téeméer ren ñu ngi juróom-ñaar téeméer suñu daara tax maanaam nattal téeméeri nit rek dara la kenn ku nekk la ci gën a néew ci lañ la ci dimbale itam mat na juróom-benn junni ñi ci gën a néew la am na ci am ñaar fukki junni am ñu ci am fukki junni am ñu ci am fukki junni ak juróom am ñu ci jàppale ci seeni daara ñii téeméeri junni ñii yu mel noonu nga xam ne dem nañ ci dal ba séddal nañ ci dal ñaar fukki million ak juróom-ñaar yu tegal lépp nag seen ñax la te yàlla na yàlla boole ci ñi nga xam ne wax na yaa rabbana bil xidma lil muslimin ndax wax gannaaw ba liggéeyal jul ñi liggéeyal ñi gën ci jul ñi sax na nag ndax xëyal ko mu ta'allama alquran wa 'allama loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ki gën ci yéen mooy kiy jàng alquran di ko jàngale ba nag ki koy liggéeyal moom ci jullit ñi rek la ñu waxoon fee ne moom ëllëg waaw bon nag naka ñu gën ci jullit ñi nag ko leen di liggéey bon nag ci loolu rek lañ leen di dugal ngir bëgg rek yaakaar ñu yaakaar ci Sëriñ Tuubaa bu mu bañ a tas ñu bañ di dem nii rek fu ñu jëmee rek ñu jëm fa am rek moom noppalu dëgg la du nga nopp waaye nag man day
ci xawma lu ma leen di sante xawma lu may sant sëñ bi waaye nag boole naa leen ndax yoonu gàtt mu noonu buñ ci jàppee fonk ko itam day woyof na lool ci ni ngeen koy defee de ndax dégg naa sax ni ko tudde waaye nag woyof na ci loolu waaye nag boo léegi itam day ci xam naa ne moom ci parce que lii gën a dis yi lay bokk ndax yàlla kat ëllëg jëf rek lay fay waaye jëf lay fay wax de moom xumb du ko fay jëf rek lay fay bon nag yoon te nañ leen ci yoon yàlla buñ ko wàcc loolu suñu borom dimbaleel boppam waaw sëñ bi de kan mënu ko xamuñu luñ koy njukkale xanaa ne ko jërëjëf sëñ Tuubaa rek man rek xamu laa ne liggéey bi nag mu nga noonu rek sëñ noonu ñu doon ko waxee ñu ngi leen ci soññ itam nag ñu ngi leen ci soññ itam waaw li ci nit li ci ngeen boole ko ci seen ngeen ko fonk lu ngeen ci mën ndax ab denc la rek ngeen ci mën ngeen ko fonk ndax ab denc la rek waaw nañ jàppale ñuy jàngale alxuraan dara itam maanaam nga xam ne tey wàllu social mii ngeen di wax rek lan moo ci gën a farata ku mënta jóg yéen ngeen mën a jóg mu te seeni jarbaat ak seeni doom te leen a mën a jóg loolu jàppale leen lan moo gën a war loolu te waxuma nag na ngeen di ci yaakaar ngërëm ki ñu yaakaar nga xam yi ngeen di daw yëpp ak pexe yi ngeen ko mën a jaar ak sa siyeeg loolu jëpp itam ngërëmul suñu tubaab rek ngeen ci woon bu fekkente ne li ma yaakaar la waaw te nag yoonu gàtt mu noonu bon nag loolu daal lañ leen am duñ leen mën a njukkale yéen itam ci teraanga yii ngeen ñuy taxal tey jii nag seeral suñu xol bu sedd itam ci taxawaay yii ak ni ngeen ñu gàttandoo ngeen ñu taxamtigoo ni ngeen ñu soppeek te lépp itam dima suñu tubaab rek tax maa ngi koy seere te wax dëgg yàlla itam dara desu ci yàlla leen suñu borom fay yàlla leen suñu borom taxal ko fonk leen itam lii ngeen nekk daayira mbooloo mu dajale yi daanaka ma des na wax ne mooy lislaam ndax fonk ko suñu borom fonk ndax gannaaw ba dem na ba ñuy taxawal ay jàkk bëgg ñuy julli yu juróom lépp bëgg nit ñi daje rek dem ba tabax ne juma nga xam ne maanaam moom ku mën daje ci mbooloo yu ndaw mbooloom bis bu set juróom yoon yooyu itam bis ay bis gi moom mënta ñàkk nga def ko dem ba tëkku ci ku dul julli ji juma wax ci lam cay wax yooyu yëpp itam bon ngeen xam ne fonk daje rek la ci jublu kon nag yéen a ngi ci dara na ngeen ko waaye lépp lu ñuy def ci ne man amal bi niyaat li nit di def na ci jiital yéene ak pas-pas xam li la dugal ci li ngay def xam loo bëgg day wut ko dana yomb xam loo bëgg nag moom dañ lay gëlëng-gëlëngee rek yàlla na ci yàlla mosoo waaw fot la baax na nekk Sénégal bëgg a def ci liggéey bi. maanaam fan la mën a jaar def ci seen ñax. waaw moom day am na compte banque islamique boo xam ne am nañ ko dafa ne daaw image bi war na ko génn sax waaw Sénégal itam numéro yi nekk ci carte bi am na 647 97 50 Cheikh seen mbokk la lépp luy kii ci daanaka ci moom lay jaar bu tegee ci loxo ma yóbbu ko ci banque bu ñu ci demee ba wax sàngam ba dara tegeetul ñu woo conseil am nañ mbooloo moo xam ne itam nag ay kilifa lañ ñoom ñooy man dama tànn ñi nga xam ñoom mën ci waar wi mën na leen kay leen bëgg ngeen di ko sëddale waaw noonu la waaw boo jëlee numéro bi ci carte yi ñuy joxe wala am na numéro itam ci banque islamique xam nga mën nañu ko cee dugal sax. dinaa ko ci def incha allah. waaw amoon nañ daaw doon nañ ko génn. waaw tam mi ngi fii ku ñëw fekk la Touba sa kër wax dëgg yàlla na nga ñu gàttandoo na nga ñu teeroo moom tubaarkalla macha allah gën nañu lool te liggéey bi nga nu joxit joxoon buñu ko ngir sa bopp suñu bopp dong la ñuy defal képp ku ci def sa ñàq boo liggéey yaa ko moom kenn defalul kenn ku dul sa bopp ngay defal Mbàkke noo ngi ñaan yow di yàlla mooy wér guddal saw fan ba liggéey bi nga yéenee liggéeyal sa maam suñu borom may la kàttan akub dal ba nga mën koo def ca naan koo gën ci barke suñu baax si Mbàkke bir nañ loolu nag tubaarkalla macha allah donc ci soññiwaat mbokki doom yi yëpp rek nag suñu ñu dem kër saa su ne
bu màggalee bis bu màggalee bis bu jël see lay doon bis bu màggalee bu bis nee suba lay jël si dañuy dem këram di leen di jébbale ci kon bu nee tey lan màggal nga wàññi juróomi fan suñu juróomeel bi ci la ñuy dem juróom-benneel waaw juróom-benneel fan suñu këram la ñuy yenn ci la ñuy jébbale ci kon waxtaan bi ñuy laaj bu demee ba jege waxtu bi bu soobee yàlla dinañ ko lancé ci guddi gi doon ko daan def yëpp kenn ku ne mën cee mën koo déggaat suñu borom doon jëfal nga mën faa egg booy sëkk dégg woon nga lu yoon bi noonu waaye daf fekk nag ni li ñu naan lu baax du doy itam soññaat dafa am solo ci lislaam ndaxte alxuraan ji nga xam ni moom la Sëñ Bass sasoo si kaw ñi Sëñ Tuubaa ma ko moom ñeen suñu borom may na ma ko sarax na ma ko jaay na ma ko moom duñu wax alxuraan la defoon muy léppam ne lu ma am ci alxuraan daa ko am isa ma taraw na ay fës ma maxtaf dama su donte dama am aajo su ma jàngee beneen ay alxuraan ma taxe ci la ma bëgg loolu dafa ñëw ci sama loxo alxuraan moo doon am na ndoom moo doon xaritam moo doon soppe kitaabun bihi narju min allahi rahmatan léegi ma dégg ma yaakaar ci yàlla ci alxuraan laa jaar ci itam ci moom laay mujje ci nax na ko addina ko baaxee yaa kitaabal karimi anta habibi xalili wa habbi kunta tabi moo doon xaritam di soppeem di docteur nag bu ko sëñ bi wax saa gi docteur yi li muy digle laay yëf ci li muy tere kenn ñu ko gis ba mu nekkee ca ciis ba ca Gabon alxuraan moo doon wéttal ci moom laa jàpp kitaabun bihi masaktu mustafa ghaliban wa ansani musibatul am mu nekkee ca Gabon ca Gabon Mayumba ak Lambaréné bi moo doon sama wéttal ci moom laa jàpp te moom ma fàttaloo sax lu tii ma daan teg kon moom daal alxuraan booy seet léppam la woon jëf jooju mu ci daan jëf nag dégg naa sax bis mos na wax ni nañ ma joxal ay xaru tabaski maanaam sama njaboot man ngi jël xale di nga jox yi ñoom sëñ Moussa ba ñu joxe waxee dafa ne sama njaboot mooy ñu jàng alxuraan daal di jàng di leen xale ngeen jox ko ñooy kon léppam mooy alxuraan ci la am lépp itam am na benn da ngeen sax dégg ñuy wax daara sëñ Machine Diop ni ñu amee tur ci jàng alxuraan ñu ci amee tur ak succès waaye lépp loo gis rek xam na ni ci Sëñ Tuubaa la jóge sëñ Machine yaay mu ngi tudd yaay du baax man daal laa dëkk xam naa histoire bi mu demee toog naa ay njabootam nettali ko mu dee sëñ Machine nettali na ko bàyyi Alaaji Makumba Fall Alaaji Makumba nettali ma ko sëñ Machine nettali na ko ku ñuy wax Baara Samb ca Ndar Baara Samb nettali ma ko ni moo toog Machine nettali ak ku ñuy wax Abdou Yaay Fàcci mu xam ne ma jàpp tuuti mais Machine ne leen sama yaay dafa ni ma yaay du baax sama yaay dafa ni ma boo bindee kaamil jox Sëñ Tuubaa naa la daal ak ñuule mooy borom jamono sëñ Machine nee na ma commencé kaamil bi guerre bi éclaté 98 ma arrêté kaamil bi moo kii xaw a manqué waaye mu am benn xaritam boo xam ni mu ngi tudd Amadou Fall Canaba mu mënoon alxuraan nag ñoom ñaar ñoo jàngandoo woon te ay condisciples wax loolu wax condisciples ñoo xam ne bokk daara jàngal Amadou Fall nag moo ko mënoon ci wàllu jàng alxuraan Amadou Fall faatu Machine ne bi mu faatoo ma gént ko di ko wax Amadou Fall da nga faatu ma waaw nga xanaa ne kenn laajule ci bàmmeel ma laaj nañ ma tey te bàmmeel loo ci xalaat ci wàllu médecine am na fi suñu Machine ne man koy wax ñu wax ni ñu wax xaafis alxuraan kenn du ko laaj Amadou Fall tontu ko ci gént gi bi nga xaafis alxuraan ko Sëñ Tuubaa la ñu wax kenn du ko laaj da ngay nekk xaafis ba gëm Sëñ Tuubaa Machine yow nag loolu travail que mu àggale kaamil bi mu ko àggalee ne mu jël benn valise u bébé yooyu valise prénatal yooyu dax def ci ak sër ak tout ak jëfe bu rafet jëm nag Touba Njaaréem jàppoon naa sax kër gi mu daloon Thiès ne mu ñëw jóge Ndar ak autorail bi autorail 6 heures du matin bi ak si yéex ak si Thiès autorail Jurbel ji raw ko mu fanaan kër diw jàppoon naa turu foofu fanaan bu ci suba si mu jëlaat train bi yéen mu ñëwee ba ak Njaaréem ba ak si Njaaréem si mu yebal def naa ko ñëw si Umar Bousso Umar Bousso ni Machine Diop ak bi autorail bi tey kon Machine ne ma ni man xam naa sax du man sax suñu wax ma ko maa ngi ñëw ne bi mu ne Machine Diop damaa dellu si quoi Machine ne ko bàyyi nga ne Machine laa tudd sant Diop dëkk ndax bu ko kon yow laay wut ma yebal ci yow an sa bagage jox ma tey mais biñ ñëwee ne
sëñ bi boole ak sëñ Masamba mais ca ngoon sañu jox ma laaku Dakar ma tooy suba nag sëñ bi woo sëñ machine tudd na sëñ Tuubaa ñaari doom Bamba dañ daan wax sax Bamba bu njëkk ak Bamba bi man Bamba bu mujj bi laa xam na ak ñoo maas sama xarit la woon ndeysaan te machine boo ko xamoon ci wàllu fulla suñu bàyyi da nga daan gisal ndar di daw ma lañ jàng alxuraan daal lañ dóor soxoram tool maanaam ku amoon personnalité la woon ñëpp wax na ni suñu machine moom ku mu dem ba ni yow booba yow tudd na sëñ ñaari doom mu ñëw mais bi mu toogee ak sëñ bi dañ ci la xam ne sëñ bi bokkul ak ñi bokkul ak kenn mais dafa jël bant di capp-cappal nii comme xam nga boo taamee bind alxuraan di bindantu sëñ bi machine loo yóbbu ci ngay def Mbacke xanaa ci tàmm kii te sëñ bi ne ki yàlla bindul dara ci foofu diggante asamaan ak suuf fa xaju fi bu yëngal sa benn cër yàlla taxul mais ci la xam ne nag kii mooy waaj ma xam ne nag kii mooy waaj bul yëngal si benn cër yàlla taxul loo jóbbu ci li ngay def yàlla bindul dara ci foofu ma xam ne nag kii mooy waaj ne mun ma alxuraan ji may baroom nee na sax sëñ moom bi wax na ni ko am na ci baat boo xam ne ba nga koy bindee ba léegi mu ngi jooy ndax chàdd ba dafa kii moo tax sëñ blaat ma sox ni am na koo xam ne xam naa turam xam naa fa mu dëkk indi sëñ mbag bi téye ak jëfi daf koy jëfal bu rafet waaye fa xam gazatu sorti Baqara dong la chàdd maasu mosuñ jom ne sëñ ñi que nag alxuraan ñi may borom ne jël xaalis jox ko mun ko sama yoo ko nam ni boo ma joxee xaalis ma bañ suñ bi ni que alxuraan ji laa ko teree waaye tey boo gisee que suñ machine li ñu amee succès ci alxuraan bu fekkee ni yaa ngi suivre affaire alxuraan ci Sénégal ñu am succès li ci fasaxa bu rafet la ñu jàng loolu da barke boobu suñ tubaab suñu machine tudd na ñaari yoon suñ tubaab kon suñ mag bi itteem yëpp mën a alxuraan kay ndax wax suñu borom daal di kaamil la maison du Coran jël ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan suba ngoon daa mel leen seen xaru tabaski seen dépense kër dañ koy jàng ak ñu koy bind suba ngoon suñu tubaab ma ren moo fi jëkk def kon alxuraan moo doon léppam jaaltu kitaaballahi wér li ñu ab tara mais ba mu nekkee sax ci bi alxuraan loolu sama wér tey ni course bi alxuraan moo doon wér foofu fekk mu ngi ci am lu ñu jàng kon suñu bés bu awee ci yoon woowu wax dëgg aw na ci yoon wu ñu bëgg waaw moo tax ma ne ko sànq sëñ bi de fa sëñ Mourtala tegoon tànkam teg nga fa sa tànk sëñ Mourtala boo ko xamante mi foo ko fekk muy jàng alxuraan boo ko fekk même bu yoxee yow sax mu ngi koy bind te bu doon jàng li nga ñëw li mu arrêté muy kon na di jàng ma ngi bind la ngi toog boo ko bindee ci nga xam yooyu nag am na benn naar bu ñu wax Babul Salah dafa mës ñëw wëri moom dafa mës ñëw laaj ma ko ma faral laaj ma ko ma ni que Cheikh Mamadou Mourtada ibn Cheikh Khadim mi ngi ci kaw maa ngi toog saa ñu bëggoon toog ku ñu wax Baba Koumba Thioune mu ngi toog ak Madické Seck ak Alaaji Amar Babul Salah wëri kamil loolu baax la góor yàlla tigi ndaxte góor yàlla tigi loolu Alaaji ma Koumba Fall boobu ma lay wax moom wax ni Babul Salah moo ko wax ni que Alaaji ma Koumba Fall moo ma nekk noonu boobu temps yi maa ngi jaay 140 al azar yi di al azar boobu mu ngi sooy xew sëñ bi nga mu tala def ci ay carte de soutien ñaar fukki juróom yes ma ñëw di ko jaay mu ni ma boobu ma ngi feebar lañ ma su ma bëggee dem ma toogal sama doom waxtaan ñu Ulu Salah sama kër gi sëñ bi xam na kër gi kon bokkoon moom Ulu Salah mi laaj ma ko bëri Ulu Salah moom ma jëkk wax sama kër gi ndax dama ñëw ni que ñaanama dañ may jaay kër ci sanc kaw kër Mbuufaan mun ma yow ko Cheikh Mbacke mooy sa kër googu suñu Cheikh Mbacke moo ko moo mën a xam na yow ko Cheikh Mbacke mooy sa kër man ko bañ Cheikh Mbacke ma kër gi ci marché bi man ko non foofu sama kër sëriñ la ma foofu ma kumba yàgg moom ñu tekki 10 ans ma kumba fekkewul njaay ma ko suñu jeex naraw muy jaay kër benn xaritam Alaaji Mbay Gay sëñ bi xam na ko moo fekkee njaay ma kumba déngoon ko xaalisam Alaaji Mbay Gay xam ne ma kumba amul kër ñu ni 500 000 am ko ni 1 million Alaaji Mbay Gay bi 2 millions kenn mu yëngul mu ni at ñu ni adjugé mu ni jël naa ko ma kumba mu ni ko jëlal na la ko suñu Cheikh ma kumba ni ko dee Ulu Salah wax na ko 10 ans Ulu Salah moomu nag foofu mën naa yem ci moom ci foofu rek wane ni góor yàlla moo ñëw bi ko Alaaji ba ko ma ne sëñ Cheikh Modou Mourtala mi ci kaw mu def ni garaam bi sànq def ko ni marax maa ngi toog ñoom Saliou muy marax ba Mourtala fekk sëñ bi ñeen alxuraan parce que ñoom bu ñuy seet seen borom maanaam nitu yàlla dana lay nattu xool ci lu ñu la fekkee comme ni nga wax ni jigéen boo demee këram fekk muy tànn ceeb soxna su baax la yu mel noonu
ñoom it da lay natt ñoom tam bu ñu fekk sëñ bi jàng alxuraan waaye ñu marhaba marhaba ni groupe ci suuf toog dend ak Saliou mu ni Saliou mos na gis Cheikh Khadim Saliou di koy déedéet laa déedéet mun koy xala xam waxul xam mooy jëm yi ci bind ak ci jukko sëñ baax na soxta si maa ngi jàng fàtt si ñu fàggal loolu man fekk naa kon alxuraan mooy yoon wi kon sëñ Bass Mbacke ñoo lay ñaanal Mbacke yàlla guddal sa fan lool ba nga am ci nga am ci li nga xam ne mooy ci sa yéene waaw wax dëgg de yoon wa sa maam awoon sëñ Tuubaa sa baay bu baax ba Cheikh Amadou Moutala aw fa dégg nga sa daan mooy alxuraan sëñ bi ci la amee lépp alxuraan ci la sëñ Tuubaa amee lépp ñu neen xaq jaal xaq li xaq fi sax bi loo xam dafa jógee ci yàlla mooy alxuraan karim waxu dëgg mooy alxuraan ñu neen xaq jaal xaq li xaq fi sax bi yaqim bi laay yoo alay mis kitaabin bi narju min ala rahmatan kon moom lu mu am ci alxuraan la ko amee moom sëñ Tuubaa moo doon léppam yaa kitaabul karimi anta habibi wa xalili wa habbi kunta tabibi anta izi wa fari anta jaayi yaay sama daraja yaay sama coffre-fort anta kenzi yaa fara kulli lebi bi kon alxuraan ku ci yëngu def nga la sëñ Tuubaa bëgg kon sëñ bi wax dëgg rek ñun war nga nu yoon wi tey itam dañu bëgg a dimbali kon pot bi nañ ko yaatal ñëpp di leen ci jàpp waaw di ci joxe xam ni ko defit liggéey nga sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa dafa wax ni gaa ña nga xam ne lagg nañu jëm sama liggéey ñeen lañ ay kër yi ngeen kawe ci àjjana waaw moo ko wax nee na ñi nga xam ne faax waaye waaw dafa ni gaa ñi nga xam ne lagg nañ jëm sama liggéey saaroo di ali xidmati bi xidmati fa doomu di yaaraw sal jannati ne les yi gaa ñi nga xam ne lagg nañ jëm sama liggéey ñeen lañ ay kër yi ngeen kawe ca diggu àjjana te nag liggéeyu sëñ Tuubaa mooyul alxuraan wax ci la amee lépp kon daal sëñ bi ñu ngi lay jaajëf bi gën a wane yoon wi nga xam ne mooy jëriñ di la sant da ñaan yàlla nga yàgg fi loolu Mbàkke dinañ gisi te itam pot bi ñu yaatal ko ñëpp mën ci jàpp asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jéggul nag ci kàddu yi ndax yow boo waxee rek kenn baax واجعل جميع المسلمين طراء لنا خلاء فنكفى ضراء واجعل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات سما فيهم خداء واجعل جميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بازدياد تقى واجعل جميع العلماء العاملين واجعل جميع عاملين مخلصين واجعل جميع مخلصين ساهدين واجعل جميع ساهدين ناسعين واجعل جميع ناسين صادقين واجعل جميع صادقين فاعزين وارنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة واجعل لهم فينا هدى وخيرا وكفهم من أذى وديرا وأخرنا بحبهم لوجهك وآخرهم بحبنا فنزلك واجعل جميع إخوتي ونزبي في رحمة يوم استداد النظبي واجعل لنا هنا وأنا هذا ساخبة تفضلا فنوسا وهب لنا المكارم الأخلاق ما تهاب بلا سخاخ واجعل صغيرنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يعين للصغير واجعل قلوبنا على التودد
بلا تناسع ولا تعاسد ولا تقاسم ولا تدبر ولا تباقد ولا تنفر حتى نسير مسلمين خاسئين والمؤمنين مخلصين سالين واغفر لنا وعافنا بالعافية تكون في الدارين غير عافية واحمي وهد وكفنا عن مسلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وعولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وغدا يوم القيام بجاه الخير من سوى الأمراض ووهب مرخوب الأغراض محمد طبيبنا الأمام المبرئ الأمراض والأسقام وصليا عليه ثم سلما وعلي مع أصحاب الكرماء ما أفلى المسؤول بدعائي وعفي المريض باستشفائي ولناسم أيضا سادا الله شفاء وفيدا يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلب شفائي ودم عليه في المضاء وسبا واخلصا تنب سواء وفلا بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما استوى بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما استوى الله حين سمد وباقي سبحانه ذو كنف وواقي ونحن في كنف المني من كل سر وأذن سني مستمسكين بخياس أحمد خير الأنام منتهى مبتدا من خالها في زمن وباهي أمنه الله من البلاه سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Khelcom Audiovisuel. Khelcom Audiovisuel.